maa ngi lay jox ñaan bi wala boog ñaan yi boo ci jàppee ni mu waree borom bi subhaanahu wa taala yàlla borom asamaan ak suuf moo lay aar. jinne du la mënal dara, jinne yu bon, nit ñu bon duñ la mënal dara, même bu ñu connecté woo ndax foofu la ñuy ëpp doole mooy jinne nit connecté wu, même bu ñu connecté woo duñ la mënal dara ndax lan mooy que ni yàlla moo lay aar. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo jox loo xam ne moom la ñuy musloo ci lu jëm mooy ci njabar, lu jëm ci moom mooy que ni ñi di sànni ay korte, ñi di yàqal ay nit, lu jëm ci bët mooy ñi nga xamante ni mu ngoog dañuy topp ay nit ci seen i yéene yu bon, ñi nga xamante ni guddi la ñuy liggéey, ñi nga xamante ni mu ngoog dañ la bëgg a rey, dañ la bëgg a tiital, dañ la bëgg a ak lu bon lu mu mën a doon loo xam ne jóge na ci nit wala ci jinne, jàppal ni du yegg si ci yow. mooy boo saxee mooy ci lii ma lay wax. waaye nag lii tamit dafa am lu koy toj mooy nga jaxase ko bi maanaam nga def ko ba pare mais à côté yaa ngi takk téere, à côté yaa ngi dem ci njabarkat, ndax ku dem ci njabarkat boo jullee 40 jours yàlla nangu du ko nangu, te bu la waxee nga gëm nekkatuloo jullit. donc lu koy toj moom mooy loolu, mooy dem ci ay njabarkat wala wóolu leen wala yaakaar leen ainsi de suite. wóolul yàlla ginnaaw ba nga ko gëmee moom kese, nga def ñaan yi, nga def lii ma lay wax ni incha allah taala yàlla moom moo lay aar, bul tiit. kon jeex na ay suul, ay takk téere, ay takk ci sa place, wala boog fi ngay liggéeyee, wala boog yaa ngi bëgg a tukki, wala ci biir oto bi takk ci ay téere, yooyu yëpp yooyu xewi na. li ma sa xew mooy lan, mooy que ni wéetal borom bi subhanahu wa taala, topp jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla aar la. yàlla mi aaroon yonent ya tàmmale ci aadama alayhi salaatu wasalaam ba si yonentu muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla moo lay aar. yàlla mi aar yi nga xam mooy al awliya moo lay aar. kon fexeel mooy que ni foo mën a toll na nga góorgóorlu yore njàpp, waaye rawatina booy génn sa kër ak avant ngay tëdd na nga yore njàpp, neel benn. ñaareel mooy am na téere bu ndaw bu tudd xisnul muslim, mooy la citadelle des musulmans, na nga jéem a wut téere boobu. am na ñaan yu fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, ñaanu suba ak ñaanu ngoon, muy ñaar. waaye ma jox la ci ñaan yooyu, mooy jëlal lii saa yoo jullee suba nga wax ko ñetti yoon, soo jullee suba pare nga wax ko ñetti yoon, soo jullee tàkkusaan nga wax ko ñetti yoon. waaw bu dee tàkkusaan mënuloo kii timis bi nga wax ko ñetti yoon. mooy bi ci njëkk mooy a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, nga wax ko ñetti yoon. beneen bi nga wax ko ñetti yoon aussi mooy bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamai wa huwa alsamiu alalim. également nga waxaat a'uudu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma. ma yokk ci beneen a'uudu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqaabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. naam am na beneen bu gën a gudd mais boobu mën naa leen ko jox plus tard, mais yemal ci saa yoo jullee suba nga wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir téeméeri yoon. boo jullee ngoon aussi téeméeri yoon. ma ne xoolal bul takkati dara, bul soxlooti dara, kenn du la mënal dara, kenn du la mën a liggéey, kenn du la mën a yàqal kenn du mën a yàq sa liggéey, kenn du mën a sonal sa njaboot bu dee sax nañ ci. lii boo ko defee mën a la soxlootuloo leen. bul ragal ku lay tiital, bul ragal ay njabarkat, bul ragal ay liggéeykat, bul ragal leen. moo xam sa place dindil li nga fa def, li nga suuloon sa biir kër ci ron lal yi, ci ron njegenaay bi, lépp dindi ko nga saxoo lii. incha allah yàlla moo lay aar, bul tiit, yàlla moo lay aar. lenn du la jege, kenn du la laal, lenn du la, même ngelaw bu bon du la jege incha allahu taala.